mais kilifa la yàlla mooy def loolu dafa xam politique nag bi mu ci duggee du tey da daan topp Ajaratu Aram Diène Alaaji Ahmed Diène sunu ay waajur mu daan ñëw di leen nemmeeku gis nga ni mu def centenaire boo demee ci avenue ba place 500 yi ngi fa def ko pour Alaaji Ndiaroos donc bésam bi dañoo am rek pour ñëw ci gis nga waa 500 ñëpp jóg lan la wax Khalifa Sall léegi booy seen ay gor jàppal ñii ñun du ay politicien mais mën nañ ko de xam nañ ko it xam nañ naka la politicien di waxee xam nañ lan mooy militant parce que yàgg nañu ànd ak waajur yi ci meeting yi nag partout et Bamba nekk nit boo xam ne fay naa la rek ndaw. macha allah. leader yi bari nañu leen daal lu doon nga taamu Bamba. non di nga dama koy di wax nangu lu yàlla dogal mais Cheikh baa ngi fi sunu frère la Cheikh lu ma xew la day ñëw ñuy demlante Seydou ngi fi c'est des frères Bamba nag mooy maire bi kan mooy président du Sénégal nangu lu yàlla dogal yàllaa ko fal donc nag ki yàlla fal da nga koy jàppale parce que yàllaa ko fal Bamba yàllaa ko fi teg ba pare nag teguñu ko fi muy nelaw xoolal Medina sans sable foo sànne puso gis ko ndax leeraay dafa bëgg waaw góor gi nga maire yëpp ngi liggéey mais maire yi nanu góorgóorlu sinon duñ ko dab de non je te dis man fi laa juddoo màggee fi tekkee fi di yeewoo Sacré Cœur yaa ngi dégg di yeewoo Sacré Cœur et Bamba damay wax ni na maire yi góorgóorlu mi ngi jëf mi dëkk Ndakaaru Sénégal gépp ku jaar Médina di nga xam ni ma wax ah et donc chapeau à lui ba pare bëgg suma jumeau muy Youssou Ndour def ko kilifaam tu vois Bamba daal ci gàttal amul morom yow xam nga lan mooy rôle lu maire n'est-ce pas gox bee tax nga nekk fi donc nañ ko gis waa ji mi ngi koy def mais dak Medina mais kii sunu la kon tey dañ koy ñaanal gudd fan lépp lu mu songa daan ko man de loolu laa koy ñaanal waaw dama naa ko happy birthday to you na ko monsieur le maire dundal ba mu neex sa dund am na njariñ monsieur le maire dundal ndax nag li may wax naan ko ci dëkk ba dëkk fa dëkk ba bëgg moom Medina ko bëgg waaw moom it mu bëgg Medina lool yàlla na jàmm yàgg rek. maa ngi tudd Adja Maymouna Soura. asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di kontaan ci lii ngeen def ndax tey dañ fi ñëw ngir sargal monsieur le maire Bamba Fall tey mu tombé ak anniversaire am macha allah mu woo Medina mu woo Dakar Sénégal yëpp ñëw ñu ñëw wuy si sur monsieur le maire ànd ak moom tey anniversaire am bi rek di ñu kontaan di bég bu baax waa happy birthday to you monsieur le maire dundal gudd fan ko ànd ak wér nga dund yor Medina ba doyal yokku la neex. yow Fall loolu ngay def ndax da nga téye Medina bëgg Medina fonk Medina kon kontaan nañ ci moom bisam bi yàlla na ko féete sant macha allah jërëjëf merci.